da ngeen fàttali tabaski. xam nga tabaski dafa am lu ci Serigne Cheikh waxoon mu ne xar boo ko gënul waroo koo rendi. lu jar a jàng la. lan moo tax yindi ngeen ko sànq échange équivalent la. xar bi ñu tër rendi ko dafa am bakken bu mu jënd mais loo xam ni bakken la jënd nga rendi ko ba pare wëlbati ko di ko lekk lu jar a xoolaat la. xanaa xamoo leen ni tabaski buñ koy tudd lekk xar taxul. julli tabaski leen nay jëriñam yàlla bañ ñu comptabiliser bàkkaaru lekk xar bi ndax xar googu ci bés boobu valeur yàpp nit la am. valeur yàpp nit la am moo tax li mu mën a yàq ci nit yëpp mu mën ko. mais waxuma la sax lekk xar bi est-ce que sax rendi bi war na ndax Ibrahim ba muy rendi am na lu fa jaar mais ñun est-ce que jaar nañ foofa ndax tabaski ku ko bëgg a yemale ci xar rek da ngaa yab yàlla. lan moo tax c'est très simple. yan élément moo tax ñu tudd tabaski. yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Ismaïl Jibril soxnaay Ibrahim xar mi doo ñëw muy 5 éléments. élément benn bu nekk ci yii def si am jikko joo xam ne moo tax yàlla tudd histoire. jikko jooju nag fekk nit ki mënul fexe ba juróom yépp mu maîtriser ko dund ko te farataal ko amul droit laal xar. ci yoon amul droit laal xar. bi ci jiitu Ibrahim dafa signé contrat waaye ba mu signé contrat ba pare mbaaxu yàlla bëgg ko ëpp doole te mooy foofu xelam ma ngi ñaari xel nangam laa waxoon sama borom de waaye moom ku baax la est-ce que bu ma ko ñaanaatee du ma ko may. loolu mbaax yàlla ma ko doon bëgg ëpp doole waaye ngorom ak dëggoom du ko may bu ko yàlla mayoon sax du baal boppam. kon nag dëggu googu lu war ñëpp la. Ismaïl bu dul woon dara sax lim ko wóor ni baayam Ibrahim lu mu ko mës a wax teg na ci bët lu mu ko mës a wax dëgg la kon nag bu xëyoon sax wax ko loo xam ni moom wóoru ko mu war koo wóolu ndax musu koo nax. nangu googu lu war ñëpp la. soxnaay Ibrahim moom it la même chose mais fii doo ko tuddee nangu tey nga koy tuddee ndax ñaar am na muy Ismaël di Ibrahim xam na ne ay borom cër lañu kon nag lu ñoom ñaar àndandoo ni lii dañ koy def mu war cee tey nga xamagul lépp waaye xam na ñaar ñii kon nag dana tey. Jibril nag soog a ñëw te man ci sama analyse bosom sax a gën a choquant ndax lan moo tax fi ñëpp defee li ñu war a def moom ñàkk def li mu war a def moo tax ñu tudd ko ci histoire bi ndax balaa yàlla di àddu waroon na xam ni valeur bakkenu Ismaël war na dem xooli lu ko remplacer gaaw kon nag moom dafa nangoo dabaatal googu moo tax moom ñu tudd ko ci biir li muy doon malaaka def na erreur ba yàlla fàttali ko moo tax mu gaawantu gaa dem jëli xar gi mais xar gi ci boppam mais xool leen rek xam nga ñoo ngi wax sacrifice mais fii nga koy déggee sax lan moo tax c'est très simple. xar gi tey ji dafa am choix mu toog rek ca fa ko yàlla denc moom kott nekk fa nekk ci ngooñ geeg ñax geeg yi si des ba njëriñ la koy amal waaye mu wóor ko ni tey ji mu joxe bakkanam yàlla jaarale fa xeetam ñépp ku ci deewati mu am lu mu la garantiral sacrifice boobu mu nangoo def moo tax loo ci gis ku si nekk sa xaru tabaski li ñuy wax moom moo lay jéggiloo siraat lu leen may loolu sacrifice bi mu nangoo def la
moo tax gis nga juróom ñi jullit bu ko matalul boo laalee xa bàkkaar nga